Assalamualaikum mbokk yi andal seen chaîne YouTube Daari Alquran ñu leen di nuyu di leen ziar waaye tamit di leen bal xaq di leen balu di ñaan yàlla boole ñu bal nangu ñu suñuy jaamu jéggal ñu suñuy bakkaar mbokk yi di leen jaajëfal di ñëw ci leçon yi comme ni ko baaxoo def ci chaîne YouTube bi Daari Alquran di leen wax bu dee abonné ko nga abonné comme noonu ñu ko wane noonu doo nga leen koy defee ci chaîne YouTube bi abonné bés bidon notification bi teg si bidon MB mooy tax ñu xam ñu leen MB vidéo bi di leen jaajëfal baax baax yéen ñuy àndal seen chaîne YouTube di ñu suivre ci chaîne bi guru whatsapp bi ñëpp bàyyiwuñ kenn di ñu jaajëfal baax a baax baax di ñaan yàlla fayal leen boppam boo defee mbokk yi ñëw ci leçon yi comme ni nga baaxoo defee rek ñu ngi tolloon ci saar yi en même temps tamit dañuy jàngal idji si biir chaîne bi bu ko defee rek ñu ñëw ci leçon bi tey tey ñu war a jàng isa jaa nasrullah ngeen bi jàng bii jàll jàngoon nañu tabat yada tey suratu nasru dañu war a jël kon bismillahi rrahmani rrahim kooku moom ñëpp mën nañ ko iza jaa nasrullahi wal fath gis nga ko dañ koy fata wal fathu bu leer nañ waaye dañ koy dañ si taxaw moo tax wal fath iza jaa nasrullahi wal fath iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aytan nasa gis nga wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi gis nga fi dinillahi afwaja waxon na ne ba dañ si taxaw afwaja wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih gis nga fasabbih nekul fasabbih de fasabbih ahla ah fasabbih bihamdi gis nga ha dafa dikkaat foofu kon danaan bihamdi bul wax bihamdi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir in kay sidda ba pare men ko ko ondle innahu kana tawwaba kiss tawwaba fa am sidda donan tawwaba fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir dafa am taxaw mo tax wastaghfir innahu kana tawwaba ñu bàyyi ko xel baax bu ko defee njaaraat si iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba bu ko defee kon ñu bàyyi si xel baax baax di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp lépp liñ fi wax mu baax mu rafet ñu xam ne suñu borom la luñ fi wax mu dëng ñu xam ne matatik doomi aadama la waaye bëgguñu in uridu illa al islaha mastatantum kon di leen jaajëfal baax a baax rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen ñi ànd ak suñu chaîne YouTube bi Daari Alquran di la wax ngeen di gën a way di abonné di partager vidéo yi di leen jaajëfal baax a baax di leen dig daje
ci benen leçon inshallah rabbi jeureu ngeen def.